bismillah alhamdulillah suma salatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati wa man wala daara jaamu doy ànd ba aljanna GIE soppe Serigne Babacar Sy daara Seydina Muhammad ak bépp mbokk julit bu ñuy dégg ma tafsir Serigne Mor al Muqaddam moo leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tombeek anniversaire u xare badar nag bisu aljuma la woon ci weeru koor ci fukki fan ak juróom-ñaar fa tabarakallahu ci atum fukki weer ak juróom-ñeent bañ ko defee ca Medinatul Munawwara mu tombeek janvier 624 xare bu rëy boobu lan moo ko waral xanaa ci tënk rek Abu Sufyan bun Harb kenn la ci yéefaru Màkka yi ci jamono jooju tuubagul dañoo jóge Sham ca Syrie yor caravane njëggu Xurayshin mooy famille yonent bi nekk Màkka te sonaloon ko doon rey ay saxaabaam doon mbugal képp ko gëm ba ñu gàddaay dem Medina nag dañ fa bàyyi seeni tool ak seeni kër ak seeni compte bancaire ak seeni boutique yéefar yi teg ci loxo bi ñu ñëwee Medina nag ba am fukki weer ak juróom-ñeent ñu dégg ni Abi Sufyaan jugee na Sham yor njëggu Quraysh nga xam ni seen alal la nga ca waaw ñu ni kon nag nañ leen dogale foqar ñi alal ja ndax sunu alal la lañu fa bàyyi ñu teg ci loxo kon dañu génnoon pour nangu seen alal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu déggee information bi mu dajale saxaabatul kiram ni leen Abu Sufyaan a ngi jóge Sham yor tabarakallahu caravane ay conteneur te seen alal kese la ñu jël séddoo ko di ci commerce kon nañ leen génn daje ñoom ñu nangu sunu alal Abu Sufyaan mi ngi dégg na ko xibaar bi agsi na ci moom mu gaaw teggi yoon yónnee ci Qurayshin ni leen bu leen yeexee rek Muhammad ak ñi mu àndal danañ nangu conteneur yi Qurayshin biñ ko déggee nag daal di gaawantu préparé génn ak 1000 nit nga xam ne juróom benn téeméer yëpp dañoo yor ay jaasi ak téeméeri fas tabaarakallaahu jiital seeni xar ak seeni bëy ak seeni nag ak seeni gëléem ni tukki boo xamul kañ ngay ñëw da ngay waajal sa bopp ndeysaan ñu daal di génn nag juróom-ñaar téeméeri nag lañu àndal ak waykat yi yor seen tabale yi di tëgg ni nañu génn àdduna yëpp gis sunu kattan boobu ëllëgee ku ñu bëgg a yabati dina ko xool moo tax yàlla naan wala takunu kallazina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a annas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit bu leen mel mukk ni ña génnoon ca seen kër ya di tiitaru di wan nit ñi seen kattan di bëgg a tere diine yàlla ji pour nit ñi tàbbi ci mu ne waaye yàlla nag peek na li ñuy def su ko defee ñu génn ba ñu génnee yonent bi moom ak i saxaabaam 313 lañu ak fukk ak ñett 313 waaw 313 lañu 300 ak fukk ak ñett ndeysaan juróom ñetti nit la bàyyi ca dëkk ba
ngir ñu wattu dëkk ba keroog muy ñëw wallahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi génn nañu ñetti téeméer la ak fukk ak ñett yoruñu ay jaas yi xanaa paaka yi nga xam ni moom la ñu war a xollee fur wi rek lañ yor ndax waaju ñu xare dañu génn pour nangu ji conteneur yi ci caravane bi te waa caravane ba yor conteneur ba ñeent fukki nit lañu ñoom ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett kon waaju ñu xare dañuy waaj dem rek nangu ji seen alal ñibbisi waaye Quraysh préparé na ak junni nit yu armé wu jusqu'aux dents fa tabarakallahu bu ko yonent bi déggee nag ñu yëg ni Abi Sufyaan bun Harb mi yoroon caravane bi ak conteneur yi moom jaare na beneen yoon ba rëcc na léegi nag ki nekk seen kanam di ñëw mooy Quraysh ak seen armée bi ak seen doole ak seen kattan yonent bi nag du forcer kenn mu woote diisoo kilifa dafay diisoo alquran moo ne ko wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala allah na ngay diisoog nit ñi soo leen diisoo ba kenn ku ne joxe sa xalaat nag ba nga jàpp benn xalaat na nga ci dogu te bul dellu gannaaw kon kilifa dafay diisoo waaye bu xasee ba décider rek dafay continuer la nga xam ni moom la dogu. nee na yonent bi woote ne yàlla dig na ma ñaar benn ci ñaar yi nee na su ma génnee tey dinaa dajeeg conteneur ya wala ma dajeeg Quraysh waaye bu ma ci dajee may gañe léegi nag conteneur ya rëcc nañu Quraysh nag sunu kanam ma leen di laaj lu ngeen xam ngeen wax ma. am naafiq yu ni ko moo ne nag mënoon nga ñoo wax ne dañuy xare ji rek ñu préparé ko moo gën nga ñëw ba ci àll bi naan nii la demee naa la demee yonent bi ne baax na kon ñaari kuréel la muhaajiriina mooy ñi gàddaayoon Makka ànd ak moom ak waa Ansaar mooy ñi dëkk Medina ñi teeru gan yi ñaari kuréel yooyu la àndal yonent bi ne waa muhaajiriina yéen ñi àndoon ak man ñëw jóge Makka ñëw gàddaay si lu ngeen ci xam Aboubacar moo jël kàddu mu wax ju rafet Omar ibnul Xataab jël kàddu wax ju rafet kon waa muhaajiriin wax nañu ñu ni waaw wax leen Saad bun Muaz radiyallahu anhu mooy sangu waa Aws mooy sangu sax waa Ansaar ne mu ni ko yaa rasulallah dafa mel ni ñun nga bëgg a déglu de yonent bi ne kay mu wax ju rafet ni ko xat aman naa bi ka gëm nañ la yow rasulullah wa sadaqnaaka dëggal nañ la wa shahidna anna ma jita bii huwa alxaq te seede nañu li alquran ji nga ñu indil mooy dëgg diine ji nga ñu indil mooy dëgg wa aataynaaka ala zalika uhudan wa mawasiq ala sam'i wa taa fasante woon nañu yow ak kóllëre ci jëf lépp loo ñu digal ñu nekk ca kon nag duñ ko fecc tey famdi ya rasulallah lima arata fa nahnu maak ya rasulallah demal loo bëgg defal foo bëgg a dem demal waaye ñu ngi lay seedeel ni boo geesoo di ñu gis ñun duñu fecc kóllëre mukk wallahi ndeysaan walladi baasaka bilxaq law istaaradta bina hada albahra la qudnaahu maak ma taqallafa minna rajulun wahid mu ni ko wallahi soo bu woon ci géej gi ni danga koy xuus ak lu mu rëy duñu dellu gannaaw dinañ ko xuusandoo ak yow ñun ragal luñu xeex duñ ay tàppet ko te ñun muñkat lañ ci xar te ñu dëggu lañu duñu daw mukk laalla allahu yurika fiina ma tuqirru bi aynak yàlla inchaa allah dina la wan ci ñun luy dalal sa xel fasir bina ala barakatillah kon jiitul ñu topp ci yow ci barke yàlla nañu yàlla dimbali keroog la sayyiduna muhammad muuñ ba sellam ya génn ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam li sedd na xol ci njaboot nga dem ba jàkkaarloo xare ak li ci nekk ñu wax kilifa gi wax ji ci turu ab askan dalal na xolu sayyiduna muhammad xol ba sedd na tabaarakallah léegi ñaar ñi mu àndal ñëpp joxe nañu kàddu ni ko duñu daw duñu dellu gannaaw waaye nag du ñàkk ay yéefar
du ñàkk ay naafeq yoo xam ne ñoom rocceeku nañu bëgg a daay daw. bi nga xamee ni nag Abu Jahlin mu bon mi nga xam ne moo jiite waa Makka wax nañ ni ko Abu Sufyaan mi taxoon nga génn rëcc na ma ngay àgg Makka kon nag moo taxoon ñu génn nañ wàññeeku. mu ni déedéet wàññeeku du am, danañu continuer ba àgg Badar toog fa ñetti fan, rey sunuy gëléem, togg sunuy ñam, naan sunu sàngara, fecc. arab yi yëpp dégguñu, xam sunu kattan ba bu ëllëgee kenn dootuñu yàpp. wallaay ndeysaan, waaw wallaay ndeysaan. bani Zuxrata ñoom dañu wax ni ñoom dañuy wàññeeku ñibbi ndax sauver seen alal moo taxoon ñu génn, te comme alal ji mucc na kon dootuñu toog fii naan dañuy xare ak kenn, ñoom dañoo ñibbi. nga dégg Abu Jahl mu naan leen bu leen demee ñu taalal leen cuuraay ndax ay jigéen ngeen, ñu ni ko ndokk. wallaay bu yëgoon def ni ñoom. waa Qurayshin nooni ñëw nañu, wàcc nañu, ñoo fa njëkk, jël nañu teenu Badar ba, duy seeni mbalka ba mu fees, seeni ndaa ba mu fees, seeni gutt ba mu fees, ñu sakk teen ba. julli di ñëw nañu, ndeysaan bi ñu ñëwee jàkkaarloog ñoom amuñu ndox, ndeysaan gëmmentu dal leen, ñu nelaw ñoom ñëpp gént. bi ñu géntee nag yow mar nañu, war nañu sangu set, war nañu jàpp. ci la yàlla wàcce taw, mu taw. bi mu tawee gaa yi duy seen mbalka yi, duy seen gurtu yi, jàpp ci wëgg ci seeni jur ba ñu màndi. tabaarakallah. Quraysh na nga nële di leen wan boppam. ndeysaan moom la Alquran di wax naan is yuxseekumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yusabbita aqdaam. ci yàlla moo mën a sat. mu ni keroog bi nga xamee ne ngëmment dal ne leen ndax xel mu dal kuy jàkkaarloo xare di nelaw kon sa xel dal na. mu ni waaye ba leen ca gént dawee wàcce naa leen asamaan ndox mu sell, ngeen laab ci, jàpp ci, sangu ci set. mu ndox moomu ngeen naan moo génne tiit gi ngeen tiitoon, moo ko génne ci seen xol yi ba tiitatu leen. suuf si comme dafa dëkkoon suuf soo xam ne beeñ la, asamaan si bi mu tawee suuf si dëgër ndax seen tànk yi ngeen mën a taxaw mu bañ a ruur ci biir. waaw seen tànk yi bañ a nuur, suuf si nekk kekk. yonent bi saa salaam fanaane ñaan sallallahu alayhi wa sallam yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. tur yàlla boobu la doon sikar keroog ba asamaan set. tabaarakallah. ndeysaan mbokk ya ba nga xamee ni liggéeyal nañ ko benn mbaar mu nekk ca biir, ñu ni Saad bun Muaz yaay garde du corps bi monteel garde. Rasulaay di ñaan ba kool ga kaala ga wadd. Babacar jël kaala ga kaalal ko ni ko dallul yaa rasulallah, yàlla du la gàcce. dallul yaa rasulallah, yàlla du la gàcceel. Abu Jahl na nga yuuxu naan waat naa ci yàlla ni duñu fi jóge lu dul yàlla atte ñu ak Muhammad tey la lislaam di fay. alquran yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nuura. dañoo bëgg daal fay leeru yàlla gi mooy lislaam, waaye yàlla lànk na, kenn du fay leer lislaam abadan abidin. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam génn mbaar mi ñu ko dugaloon daal ne may leen ma ci jémbaraay yi, ñu tibb ci xeeri ndaw yi jox ko. mu wax ca la muy wax shaahatil wujuh wa anatil wujuh li hayyil qayyum sayhuzamul jam'u yuwalluna dubura. ëf ko ci xeer yi sànni leen ko rek mu mel ni bomb buñ leen dóor la lacrymogène, tëll ñuy daanu di sëqat, di daanu di sëqat. ndeysaan yaa ngi gis waa ji ñu Umayr ibnul Hammaam al Ansaar ma nga yoroon ay tàndarma, mu daal di sex tàndarma yi lekk ko ba tàndarma yi jeexee mu buusu xoox yi daal ni eskay dara doxul ma dugg aljanna loolu ma xeex ak ngaañ yi
rey leen wala ñu rey ma. ndeysaan attaque ma commencé. ndeysaan keroog Abu Ubaydat ibnul Jaraax moo rey baayam, yéefar la woon. Bilal moo rey Umayyatu bun Xalaf. ndeysaan xare ba tàmbali na. waaw xare ba tàmbali na. Seydina Muhammad yor na jaasi. ndeysaan yàlla wax na ci alquran, yàlla nee na fokk junni nit mënuñoo xeex ak ñetti téeméer ko ñett, fokk masat daani is tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum ani mumiddukum bi alfin min al malaika murdafin wa ma ja'alahu llah illa bushra wa li tatma'inna bi qulubukum wa ma nasru illa min indillah inna la azizun hakim. yàlla nee na yéen a ngi xettaliku ci seen borom naan yàlla xettali ñu, waaye wuyu naa leen ndax dooleel naa leen ci junni malaaka yu toftalante. junni malaaka yu toftalante ñëw nañu ci xare bi. yàlla ne defuma ko dul dalal seen xel ak bégal leen xam ni dimbal ci loxo yàlla la nekk. ndeysaan xare ba dem nañ junni malaaka ñoo wàcc di jàppale jullit yi. ñoom junni lañu, malaaka yi nekk junni. doyoon na, waaye sunu borom waxaat ni iz yuuxi rabbuka ila al malaika anni maakum fa sabbitu allazina amanu sa ulqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naq wadribu minhum kulla banaan. yàlla nag malaaka yi wàcc nañu, xamuñu nu ñuy reyee nit, mosuñoo rey nit. yàlla di leen wax nag nu ñu war a reyee. mu ni dalal leen xelu jullit yi. waaw danaa tàbbal ci xolu jullit yi ak tiit ak njàq ak xolu naa tàbbal ci xolu yéefar yi ak tiit ak njàqare. daal di leen dóor leen ci kaw ndodd yi, dóor leen ci kaw ndodd yi, dóor leen ci cat yi, catu loxo yi ak catu tànk yi. foofu ngeen dóor jaas yi. bu ngeen leen dóoree rek dañuy dee. nga gis benn jullit day jàkkaarloog benn yéefar, comment ku ne xàcc jaasi rek nga gis bopp yéefar ba naaw, wala loxo yéefar ba naaw, wala tànk yéefar ba naaw, te kenn du gis ku ko dagg, ndekete malaaka yi la. moo tax alquran wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaika munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al malaika musawwimin wa ma ja'alahu allah illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bihi wa ma nasru illa min indillahi al aziz al hakim. yàlla nee na dimbali naa leen keroog Badar ba nga xamee ni néew ngeen lool, kon nag ragal leen yàlla te ngeen sant yàlla. ba nga xamee ni jullit yi maa ngi wax jullit yi leen ndax du leen doy ma tëbb leen ñetti junni malaaka yoo xam ne ñooy wàcc jàppale leen. aha kay bu leen muñee ragal yàlla danaa leen indil malaaka yoo xam dañuy songe def lim ba muy juróomi junni malaaka laa mujjee wàcce. nee na kenn ku ne xam na kam war a xaleel ak kam war a rey. nee na def ma loolu nag lu dalal seen xel. nee na te ngeen xam ni ndimbal ci loxo yàlla la nekk. kon yàlla juróomi junni malaaka la mujjee wàcce na junni, wàcce waat ñetti junni, door ca tegaat beneen junni muy juróomi junni malaaka. keroog ñoo wàcce xeexal jullit yi tabaarakallaahu. keroog malaaka yi seen mbaxana yi sol dafa weex tàll. moom la Seydi Hajji Maalik di wax ca téeram ba wala taajab wa yawmal badri jaa'u junuud allahi min amrin mu'in wa qad sami'a sahabatu qawla jibril ya xayzum aqdim bil muzun wa dunahum al amaim wa hiya biidun wa qad nazalu min al harbi shutuni. nee na bul yéemu keroog Badar yàlla indi na ay soldaar yoo xam ne ay malaaka lañ. jibril ma nga jiitu, nee na ma nga naan xayzum fas wa mu yéeg aqdim ca kanam keroog ñu ngi sol ay mbaxana yoo xam ni dafa weex tàll. nee na ñu wàcc ca xare ba, waaw jàppale jullit yi, waaw rey jullit yi, rey juróom-ñaar fukk ci yéefari, jàpp ci juróom-ñaar fukk. fa tabarakallahu ña ca des daw, jullit islam gañe, baatu l'islam jóg ca kaw. fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. loolu nag ci bisu tey bi la amoon. yàlla defal yonent yàlla Muhammad ndam, defal saxaaba yi ndam, defal l'islam ndam. ndax yàlla yonent bi ca ñaan ya ne woon na yàlla ñii ñetti téeméer fukk ak ñett ñoo nekk ci kaw suuf di la jaamu, boo bàyyee ba ñu rey leen kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. waaye yàlla bàyyiwul bu ñu rey leen,
yónni na 5,000 malaaka ñu dimbali jullit yi ba jullit yi gañe yéefar yi fa tabaarakallaahu rey nañ ci juróom-ñaar fukk jàpp ci juróom-ñaar fukk ña ca des daw nañu fa tabaarakallaahu lislaam jolli ca kaw. loolu mooy ndimbal ci loxo yàlla la nekk ndimbal ci yàlla rek lañ ko war a wut ndax yàlla rek mooy aji dimbali ji ndax mooy ki am doole mooy ki not mboolem jaami. kon xew-xew boobu nag mbokk yi ci bésu tey bii la woon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor fa tabaarakallaahu moo tax ñu war a sant yàlla ñun ñu ngi woor dugg ci néegi taal clim yi wala taal ventilo bi tabaarakallaahu frigo bi li nga war a dogoo ci li nga war a xéewloo lépp a ngi ci frigo bi wala ca cuisine ba lépp mat na tabaarakallaahu ngay woor di xaar ndogu jot. xoolal ñii nag ñi tax ki tax nga tal ko talu ko xoolal ñii nga xam ne buñ leen rayoon keroog ñun ñëpp ay yéefar la ñu doon xool leen ñi ngi ànd ak woor ànd ak tàngaay wa ànd ak xiif ga jàkkaarloog ay yéefar yu soxor yu añ ba suur diggante 10 heures la ak 1 heure ci bëccëg xeere ba jeex na tàkk l'islam jël na ndam. kon nag ñun war nañoo sant yàlla tabaarakallaahu ñi tax ñu tal ko ñoom taluñu ko. ahlul badara ngoog Sëriñ Tuubaa Mbàkke radiyallahu anhu mu baax mi def na téere boo xam ne ñoom ñëpp tudd na ci seen tur kañ leen màggal leen sant leen gërëm leen ci taxawaay boobu nga xam ne moom lañ taxawoon ñu koy woowee asmaawu ahlil badrin yàlla nañ ko yàlla fayal Cheikhul Qadim radiyallahu sunu maam yi moo tax dara umpuñu lépp loo xam ne waroon nañ koo jàng ci téere naar yi Sëriñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick ak ñu mel ni ñoom indil nañu ko fa tabaarakallaahu ci seen téere yi yàlla nañ leen yàlla fayal kon badara ngoog mbokki daara ji ba déwén ak jàmm kenn bañ a manqué allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim